bismillahi rahmaani rahim. seen mbokk Bàcci Touré ñu defoon marsiya ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Touré mu war a toll ci téeméeri bayit ak fanweer ak ñeent ñu defoon ko ci Bahru Basit. mu mel ni nag dañ cee fas yéene indi dunduk Cheikh Mouhamadou Amine, waaye xam ngeen ne dunduk Sëriñ Bara danga koy jàppe rek géej moom mooy da ngay tànk ba doyal rek te du xaaj du jeex. kon day mel ni xasida gi ma fas yéene jàng jëme ko ci dunduk Cheikh Mouhamadou Lamine Bara dafa mel ni géej. kon xasida gi ci ak géej laa ko tànqee, fa ma ko tànqee nag ku mu neex man ngaa dem nga tànq comme ni ma tànqee, du tax tamit mu jeex du tax mu xaaj, ndax Cheikh Mouhamadou Amine dundam gépp aw yiw la. kon nag ñu jàngal leen ko, du ñàkk tamit léeg-léeg buñ àggee ci ay barab ñu am tuuti luñ fa leeral soo ko jàll, su ko jaree, su ko jarul tamit ñu continuer. bismillahi rahmaani rahim. alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalaamu ala habibillahi almakkiyu wa ala alihi wa ashabihi wa xayri qadimihi asihi marsiyatun min hubaydi rabbihi Bàcci Touré bun Abdul Ahad bun Habiballahi bun Abdullahi ila sayyidil karim as-Cheikh Mouhamadou Amine Bara bun Mohamed bun Abdullahi Touré. bismillahi rahmani rahim. Bàcci Touré del siwaat jax réew ba meen maati Ahmed Lamine Bara mi di doomi Mor Fati. tey jii ma jóg marsiyaal feeñal mbiram ba nu xam, duniyaa du kër diglu leen jàmbaar ja dem naati. duniyaa su doon kër gu neex kon Moustapha di fi jóg, Mbay Babacar ak Omar duñ dem fa mbër maati. dinaa la wax ak juddoom ngir fan la ak fa mu doon, dinaa la wax am atam xarnoom ba duniyaati. dinaa la wax am njàngam jaar-jaar ya ak la ca xew, xam-xam ba yit fam ko giir diglooti leen maati. dinaa la wax ca mamar alhaaji moor ma ko jur maam hastaloo may ndayam ju baax jaati. dinaa la wax way juram ay càllalaam ya ca kaw, dinaa la wax ay jikkoom xelam mu rëy maati. dinaa la wax ay magam alhaaji seex la ca xew, ba wax la yit yi ci suuf sew-sew yu xóot yaati. dinaa la wax seex xujja njaay seenuk cofeel na mu mel, sëñ maam Touré daam Touré seen ànd googaati. dinaa la wax Daaru Salaam ay haddiyam ya ca biir, wax lay mbiram mook aboo maamoone sëñ baati. dinaa la wax muntaxa xalifatun fa xadim ya xew ci seen mbir bu wér diglul ma wax laati. dinaa la wax ak yitteem ba wax la yit ci tabam, dinaa la wax kañ la doon Ahmed Mamar Feeti. dinaa la wax ak xajam, dinaa la wax ci julleem, dinaa la wax kañ la dem fa way juram yaati. dinaa la wax ñim fi bax ci ak njaboot ba nga xam, xeraw lu leen diglu leen jaar-jaar yu rëy yaati. kon mu mel ni loolu lañ fas yéenee nag leeral, lenn lu ne danañ ko tudd wax ca lu tënku, ndax lépp duñ ko mën a indi, ndax li ma waxe woon léegi rek ci njàlbeen gi Sëriñ Bara day géej moom da ngay tànk rek fa nga mën a yem rek foofa ngay mën a yem. kon loolu ñu tudd noonu ne lenn lu ne dinaa leen ko wax, kon loolu laa bëgg ñëw wax leen ko ngeen dégg. diglul ma wax ak juddoom ak adma ak la ca xew, nga xam ne nag mooma mbër am nay karaamaati. 41 la fi ñëw seekal ba 1000 jàpp ko, 900 tamit dolli caa la jëwum fi duniyaati. Madina nag la juddoo Ahmed Lamine seddu nga juddoom nga nag mbégte la xarnoom ba foofaati. ma wax la nag ña ko meññ
alhaaji moor ma ko jur ndayam janak hastaloo jax réew la meen maati alhaaji moor abdullahi moo ko jur ka ko jur ahmed Touré aw turam ahmed aminaati ahmed amina habibalahi mooy ki ko jur muxtaar omaane ko jur ñooy maam yu baax yaati maam hastaloo may ndayam fatima taar ma ko jur soxna aram moo ko jur fan njaay ndeyam jaati jax réew la nag sëñ Lamin jax réew dañoo amee mbaax maam hastaloo may ndeyam xam saadi baay baati foofu tamit danañ ko leeral bala ñoo jàll ndax ay woy la te dana am ñoo xam ne nii duñ comprendre ndax Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mi ngi bokk ci néeg bu ñuy wax néegub jax réew Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacke moom la bokkal li ñuy wax xeet wala meen nag buñ ko waxee mooy ñoo xam ne nii seeni maam yu jigéen ñoo bokk ndey ak baay ku ne xam ne maam Fatima Taar mi jur maam Assaloo ak maam Mariama Diop mi jur soxna Maguette Gueye mu jur soxna Bali Muntaxa ak soxna Faati Xëri bokk waa soxna Faati Xëri maa ngi fàtte tur yi ak soxna Faati Xëri ñoom am nañ ay càmmiñ ñoom ñooñu ñoo bokk ndey ak baay xam ngeen ne soxna Faati Xëri moo jur soxna Màggat moom sëñ Gaawaan ak soxna Sooda mi nekkoon Kawlax waaye xam ngeen ne tamit soxna Faati Xëri moo jur sëñ Moodu Faati Xëri waaye xam ngeen ne soxna Fatima Taal mi mu bokkal ndey ak baay moo jur maam Assaloo mu jur sëñ Baara waaye soxna Mariama Diop tamit moo jur soxna Maguette Gueye mu sëñ Abdoulahi borom dër bi lañ ko jëkk a jox gannaaw bi lañ ko jox sëriñ Sohaybu mu am ci soxna Bali Muntaxa ñoom nag ñi ngi bokk ci néeg bu ñuy wax néegub jax réew mu mel ni waxtaan wi nga xam ne nii sëriñ Abdou Samad moom sëriñ Sohaybu doon na ma ko defloo ci As-Samadiya néeg bii di néegub jax réew waxtaane woon naa ko ba yaatal ko lool ba mu yaatu xam naa kon ku ko yittewoo rek boo ma ko laajee mën naa la koo yónnee mu doonoon meenum Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moo tax ma ne maam Hastaloo mooy ndeyam Fatima Taar ma ko jur soxna Aram moo ko jur fan njaay ndeyam jaati jax réew la nag sëñ Lamine jax réew dañoo amee mbaax maam Hastaloo may ndeyam xam saari baay baati Mor Faati Tureem Lamine Bara kilee ko dalal bam xam-xammee daal di dem fa tey ba sillaati gannaaw ba nag la fa buure daal di dem ci feneen foofaay fa kër ma sayer diglul ma wax laati sëriñ Balla Paate sill kookaa ko duy ba mu fees foofee la am mokkalam cay doomi Mor Faati sëriñ Balla Paate sill moo ne ko woon da nga xam barke bu rëy foofi jëm ji wax de rëy naati gannaaw ba nag laxas na daal di wëy fa sëñ ba mamar alhaaji Mor Fatima baayam bu baax baati mu daal di xëy dem ba njaareem kër sëriñ ba ma dem def foofa nag diir bu ndaw ñëwaat fa baay baati taayif la dem foofa nag la giir a giir ba gañe xam-xam yu doy moom la xam xelam mu rëy maati fa bàyyi sëriñ jiite nag foofee la duy rembatal sëñ jiite moo ko xamal xam-xam yu rëy yaati sëñ jiite nag mbër la woon te géej la woon ak afees xaalim la woon moo taxit duyal na baaraati sëriñ ma dem yéem na lool sëñ jiite nag la mu xam ku sëñ ma dem yéemu lool yow raw nga ñoo ñaati mu mel ni Cheikh Mouhamadou Lamine Bara bi nga xamee ni nii yóbbu nañ ko njaare mu fa doon jàng gannaaw bi da ko bàyyam sëriñ Mor Faati yóbbu ci ku ñuy wax sëriñ jiite nekkoon fële ca Taïf moom nag sëriñ ma dem bu njaareem da koo yéemoon lool ci xam-xam kon sëñ jiite moom kon bari woon na xam-xam lool ndax sëriñ ma dem yéemoon na ko lool foofu la Cheikh Mouhamadou Lamine Bara jàng ba mboolem fànn xam-xam yi nit di xam mu xam ko ba géejal ci waaw moo tax ma ne sëriñ ma dem yéem na lool sëñ jiite nag la mu xam ku sëñ ma dem yéemu lool yow raw nga ñoo ñaati sëñ jiite nag moo ko duyal Ahmed Lamine kawe nga fooroon na lool ci luxa tey doomi Mor Faati fooroon na lool naxwu it hilmu balaaxa hadis fooroon na lool siira it tafsir mbiram laati turu yàlla bam yaroon am naa ca nag lu ma xam waaye duma fër biral yooye ci turu yaati dinaa ko lim ndax ndigal laa ci amul yàlla ko sëñ Bara kay ay mbiram jaaxal na dunyaati
diglul ma wax ba mu jógee ca daara ja na mu def sëñ As mu alxaaji Seex laa laaj dikkam gaati sëñ As keroog wax na ma 70 ba milahat keroog la naan ma bàcci baaraa di mbër maati sëñ As Touré li ma wax laay bëgg a way ana nga diglul bu baax yii la jëf raw nay karaamaati 69 la jógee Taayif def jalañ fa magam alxaaji Seex mooy magam seen mbir yërëy naati xatum la mu xamu fa tool musta ñaxtu dara Ahmed Lamine moo gore te fonk magam jaati gannaaw ba nag xam na ngonnal am xëyam di magam alxaaji Seex lay xëyal dëxërën wa saaxaati mu sax ci lii moom Lamine fu mu toll di diglu ndigal xeex ak xuloo du ko def mbiram xibaadaati alxaaji Seex ba ko xel ngir lewatam nu mu mel ku ñëw di jébbale mu jox la baaraati alxaaji Seex lam ko jox ci taalibe bari na te booba kat waxtu wa ndawam la duniyaati alxaaji Seex daal di xëy fa Ibrahim Jaxate dencal ko doom ja njama sun yaay njama jaati 70 mooy xatam at mooma de dafa neex taxul mu berde këram tey lii de rëy naati ba 75 beregut njëlam di berde këram alxaaji Seex lay xëyal xelam waxol baati 76 la sogo ber njël la am ci ndigal su réewut ak sancu siiba laajal ña xam ñaati at mooma nag la sëriñ Seex jëri taaw bu yóbbu mooy say xanaa ngir mu dem siibal ba sax faati sëñ Baara nag ba mu beree këram fu añ di jotee alxaaji Seex woolu ko taaj ndab ya foofaati gi toppe nag dootu xam cey Baara yaa ami ndam rafet nga xol sell nga yow waaxul fa mbër maati fu ñuy jëlee bii jotaay alxaaji Seex wala miin sëñ Maam Touré Seex Xujja ñuy naan attaayaati fu ñuy jëlee bii jotaay alxaaji Seex wala miin sëñ Maam Touré Seex Xujja taaj bool yi añ baati kii lee yoroon fit wa nag te boole woon fulla ja alxaaji Seex faati dem dëngéej bu mag baati kii lee yoroon sell ga baa xam kawe ba ca kaw sëñ Maam Xari Mbàkke la sun baay yu baax yaati kii lee yoroon niru ga alxaaji Moor ma ko jur baay Seex Xujja nit ku baax yoonam wu jub waati kii lee yoroon xel mu leer boole ca nag fulla ja Ahmed Lamine Baara ma xam ngeen du ñëw waati Seex Xujja Njaay wa Lamine Baara dañoo xaritoo baay Seex Xujja daana laaj am xelam maati baay Seex Xujja daana wax Lamine dañoo bokk xel li nga may xalaatal dëppoo naag saa xalaataati li lee taxoon Moustapha may taawu Seex Xujja Njaay baayam ba jox ko moom Ahmed Lamine naati li lee taxoon Moustapha lu ma sa xam joxe ko Ahmed Lamine Baara ma tukkeem ba foofaati Itaali nag ba mu demee lu mas di xew fa këram xaalis wala lu mu doon day jaar fa baaraati la ko waral xaritoo baay Seex Xujja wala miin laajal ma sëñ Mor Touré xalifatom baati diggante Baara sëriñ maam rëyoon na lool te dëggu sëñ Baara yi daana xëy ne cas añam baati ba taaj ko foofa sëriñ maam ñu bokk sukko añ Ahmed Lamine Baara yow sa yiw wi rëy naati damay bañ a sax di guddal bilaay ma wax lu bari sëñ Maam Touré wala miin seen ànd googaati sëñ Moodu it Astu Mbay baay Seex ami xulle ma baay taala sëñ jës bu tuure lépp rafet naati baay daam ma woon fële gaawaan ak sama baay bi ma jur Ahmed Lamine téena leen laajal ma wax laati li lee taxoon sama baay jël sama taaw tuddee ko Ahmed Lamine Baara mi ngir mbaax gu rëy gaati la waral sama baay jël sama taaw bu góor tuddee ko Cheikh Mouhamadou Lamine Baara lépp rek jikko ju rafet la ak moom ci jëmmi boppam ni mu daan doxee ci mbokk gi loolu moo waral sama way juru góor jël sama taaw tuddee ko Cheikh Mouhamadou Lamine Baara sëñ Cheikh Touré mii fi Touré ak Lamine wane ko ba woon ko xel def ko doom defoon ko taaw baati di xool ci moom Muudu Astu Baara yow jafe nga Baay Mor Touré seeni mbir xarit gu rëy laati Baay Mor da koo fonk bu wér moom it mu fonk ko bu wér seenu diggante kawe na Baara Mor faati sëñ Mor Touré ba mu gisatul ca magam dafa ngoy alxaaji Seex ba mu demee la ngoy fa baaraati ñu ànd ñoom duñ na boo Baay Mor Touré wala miin Baay Mor da koo def sëriñ nee leen ma sëñ baati sëñ Baara yi daana dem leppe fa kër ma xujja ba jàll fa kër ma sayar di roy fa baay baati Abdou Latif xaritam ba Abdou Touré muñal
jooy nga keroog jooyu tar sëtub aminaati Abdou Latif ñàkk nga tey kër ma xujja ñàkkati Ahmed Lamine Baara mi du kuy amaataati mbokk gi lim jokk rëy Ahmed Lamine jërëjëf ruujal nga nag mbay nga góob dallul fa kër gaati Xaadim Touré càq mi Qur'an la def xaritam nawoon na lool Baara Touré ngir jëfam jaati waaw mu mel ni sëriñ Abdou Latif Touré mi nga xam ne nii moo jiite liggéeyub sëti Maam Muxtaar Omaane dafa dooroon lool xaritu sëriñ Baara moo tax keroog bi ma defalee sëriñ Baara marsiya mu jooy ci jooy yu metti waaye sëriñ Xaadim Touré mii nga xam ne moom lañ jox kaamilu Maam Muxtaar Omaane dafa ma daan beral ay audio ci sama WhatsApp di yéem lool sëriñ Baara Touré ni mu baaxee ak ni mu yittewoo mbokk gi waaw moom laay wax naan Abdou Latif xaritam ba Abdou Touré muñal jooy nga keroog jooy yu tar sëtub aminaati Abdou Latif ñàkk nga tey ngir kër ma xujjee ñàkkati Ahmed Lamine Baara mi du kuy amaataati mbokk gi lim jokkërëy Ahmed Lamine jërëjëf ruujal nga nag bay nga góob dallul fa kër gaati Xaadim Touré càq mi Qur'an la def xaritam nawoon na lool Baara mi ngir jëfam jaati 2005 mooy atam la wuutu nag jamagam keroog la doon sëñ Mamar Alhaaji Mor Fati Alhaaji Seex ñaar fukki xat magee na ko daal ñaa Ahmed Lamine Baara mi ji wax de wér naati Alhaaji Seex ñaar fukki xat la ko rawe daal Ahmed Lamine Baara mi seen mbir niroo naati lam njëkk a def ci ayam diglul ma wax ba nga xam jumaa ja nag moom la miire diglul ma wax laati ay duusu rëy la tabax ak margu ba ma Lamine daare kaamil la ca teg jëf ak jërëy naati plan ba mag ja liggéeyoon muy plan dëkk bi da koo jëli indi ko ngir xelam mu rëy maati Seex Saalihu mu Sëriñ Tuubaa yoroon feggu ya loolaay plan dëkk bi neel yoonam wu jubuwaati Alhaaji Seex may magam plan ba moo defaroon joxoon ko Seex Saalihu foofee fa tuubaati moo tax Lamine jëli ko ndax am xelam dafa ñor day sóor ëllëg ak tayit xamoon na dunyaati bisub keroog Saalihu ngir lii la wax ma Lamine luñ bañ fa Tuubaa bañal ko Bamba foofaati keroog la sëñ Baara ñëw woo sët ya fenn de desul keroog la wax lam nar waxtaan wa neex naati mu mel ni plan bi nga xam ne nii moom la Alhaaji Seex Touré Madina defaroon ba joxoon ko Seex Saalihum Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee ci xalifa gi rek dafa daal di am ak farlu lool rek moom Sëriñ Baara fexe ba jëli plan bi indi ko wax nañ ne keroog bi ko Sëriñ Saalihu di jox plan bi nee na ko fexeel Madina googu lépp lu ñuy bañ Tuubaa nañ ko fa bañ keroog Sëriñ Baara ci biir waxtaan wa ne wax nañ ne nettali na ko moo tax ma ne bisub keroog Saalihu ngir lii la wax ma Lamine luñ bañ fa Tuubaa bañal ko Bamba foofaati keroog la sëñ Baara ñëw woo sët ya fenn de desul keroog la wax lam nar waxtaan wa neex naati loti sanan dëkk nanu Ahmed Lamine jërëjëf bégal nga yow tey sa baay Alhaaji Mor Fati yàccaaraloo gaynde ga Ahmed Lamine jërëjëf bégal nga yow tey sa baay jax réew ba mbër laati mu dal di xëy laxasu na tey Madina courant laa bëgg day am bu soob buur bu mag baati nam def ba am na courant xam naa ko man bàcc mi keroog ginaar yam yoroon bégal ca waajaati daa man politique bu wér Ahmed Lamine du moroom yónnente ba Moustapha loroy mbiram yaati gaskat ya woon poto ya ngir def courant bu xëyee day fab galaas joxi leen Ahmed Lamine naati waaw mu mel ni bi yàlla dogalee mu dox ay jéego fexe ba indi courant Madina Touré wax nañ ne keroog bi muy dem sax waajam ca doon waxtaanal yóbbaale na ay ginaar jox ko lépp rek ngir bëgg li muy bëgg mu man koo am mu mel ni loolu nag da koo roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci koy jëflanteel rek nga jëflanteeg moom ci jëflante bu gën a rafet ndax dana tax la ngay bëgg mu mën a jàppandi
waaw mu mel ni gas bi courant bi jàppandee ba nga xam ne ñi ngi gas poto yi tamit wax nañ ne ci ak baaxam daana génn xaalisam di leen gaskat yooyu nga xam ne nii état moo leen war a fay daana génn ci xaalisam di leen jox lu mel ni ay xeeti galaas ak di leen jox ay berde daal ngir rek ñu sawar ba courant bi mën a ñëw kon loolu lépp nag day mel ni politique la rek bu mu roy yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo tax ma wax ne nam def ba am nag courant xam naa ko man bàcc mi keroog ginaar yam yoroon bégal ca waajaati daa man politique bu wér Ahmed Lamine du moroom yónnent ba Moustapha la roy mbiram yaati gaskat ya woon poto ya ngir def courant bu xëyee day fab galaas joxi leen Ahmed Lamine naati courant bi moo ko fi def xëcc joxe ak rëy Madina tey ku fa dem leeram nga leeraati man maa ko wax ci nekkam bayit wi gis na ko de Madina tey ku fa dem leeram nga leer naati wayaa defoon ci nekkam bayit wi lee ma nga fa Madina tey ku fa dem leeram nga leer yaati wayooye nag jiili mi laa ko joxoon ci nekkam mu wan ko muñ na it tey doomi Mor Faati mu daal di yóotu fajub kaay kaasu sant bi lee wayaa defoon ci nekkam diglul ma wax laati xoolal ba gis kaasu sant bii mu def jërëjëf ak lu nu mënul li muni sus koo di xëy aati jumaa ja nag na mu mel moo ko xob bi ma lemin diglul ma wax ca nekkam bayit wu rëy waati tey jii ku dem nag Madina gis lu rëy rëy jumaa ji na mel ci taaram ba fis naati maa ko woyoon ci nekkam gis na ko it na ma yow jaajëf ci ab téléphone wax ji wokkallaati waaw mooy dama am ak xasida goo xam ne dama koo defoon ci ak nekkam waaw te xam naa xasida gi sax li ci sensé bëriwul bayit yi ma ci dugal li ci sensé bëriwul ndax xam naa xaafiye way yi moo amuk soppeeku waaw ndax bee yàllaa ko xëccee woon ak waaw bii ma xëccee ko alif waaw moo tax daanaka ci xaafiye bi rek moo soppeeku waaw moo tax ma ne courant bi moo ko fi def xëcc joxe ak rëy Madina tey ku fa dem leeram nga leeraati man maa ko wax ci nekkam bayit wi gis na ko de Madina tey ku fa dem leeram nga leer naati waaw moo tax sax ma ne way yooyee nag jiili mi laa ko joxoon ci nekkam mu won ko muñ na it tey doomi Mor Faati mu mel ni Serigne Jiili Touré moom Serigne Seexuna moom laa joxoon way yooyee ba ma ko wayee mu jox ko Seex Mouhamadou Lamine Baara waaye Serigne Jiili daf maa nettali na ma keroog bi mu ko koy jox bi mu ko xoolee rek dafa daal di muuñ loolu Serigne Jiili moom Serigne Seexuna moo ma ko nettali gannaaw bi nga xamee ni nii xasida googu tamit noppi na ba alxaaji Seck jàng ko ci téléphone bàjjen Daba Touré laa dégg kàddoom di feeñ mu nan ma jaajëf jërëjëf moo tax ma ne maa ko woyoon ci nekkam gis na ko it na ma yow jaajëf ci ab téléphone wax ji wokaal laati wut ay makat lal ko fa saxal fa nag jullig jumaa la fa def Ahmed Lamine naati ba tey maa ngi ci jumaa ji waaw ba mu noppee ci jumaa ji tamit daa wut ay moket ak yooyu yëpp def ko fa wut ay moket lal ko fa saxal fa nag jullig jumaa la fa def Ahmed Lamine naati lu masa bay ruuj na ko jébbal ko nag fa aboo xalifatun sëñ aboo fab lépp ba jox kaati li lee taxoon sëñ aboo seedeel ko lool dëggu na alxaaji Seex lam defoon yow yokku nga loolaati sëriñ aboo moo ko wax laajal ña fekke denc ba bisub keroog seeda sa rëyoon na foofaati ay xaddi am daaru salaam kawe na laajal ma ren lam yóbbu xaalis ba yéem naati nangul nan ko liggéey te yooya fan la jalañ ruuxam nga xëy fa jinaan fa baay ba Mor Faati waaw maanaam sëñ Baara demam gi dafa yaakaar lu lool rek te nuróo demuk alaaji Seex Touré Madina ndax xam nga ne alaaji Seex Touré gaaw la fi bàyyi ko diggi njolloor waxtu tisbaar waaye sëñ Baara waaye li ci yéeme rek mooy kenn ku nekk bi nga jébbalee addiyee Daaru Salaam ji rek moom nga fi daal di bàyyi koo waaw kenn ku nekk bi nga jébbalee addiyee Daaru Salaam ji rek moom nga fi bàyyi koo waaw kon nag day mel ni suñ boroom nangul na leen seenub liggéey ci liggéey bi ñu liggéeyal Serigne Touba ndax yaakaar naa ne Serigne Bara ku ko laajoon ci ak dundam ne ko lu gën a rëy addiyee Daaru Salaam lu gën a rëy addiyee ji ñuy dajale di ko jox Serigne Mountakha est-ce que am na dana la déedéet amut
kon nag gis nga ba liggéey booba sottee rek la suñ borom jël ruuxam ga moo tax ma ne nangul nan ko liggéey ca yooya fan la jalañ ruuxam nga xëy fa jinaan fa bàyyi ba moor faati ay haddiyam day bari ngir ay jëfam ak rëy Seex Muntaxa du fa gëj moo rëy xibaadaati Seex Muntaxa lay nooyee xalifatun fa xadim lu mas di am jox na ko ngir maam ja dunyaati bi cof ndigal ahmadu xaadim rasoon la bëggoon Ahmed Lamine Baara mi bëggam gërëy naati du cof nit aw xewam lum yëg dafay dem a dem mooy tudd di fas sëy du tànqam lu xaajaati bokkoon na ci ay jagleem moom Sëriñ Baara du woyofal nit bisam bim koy man tudd doom loo ko ci wax rek du ko tànqam day daal di jógal boppam du yeble sax waaye day dem def ko waaw def ko na mu waree bu dee fas sëy tamit noonu waaw ndax am na sama rakk bu jigéen boo xam ne nii moo jógee Madina ñëw muur ko te loolu noonu ñëpp mën nañ koo seede ci ak dundam nga xam ne moom daawul cof benn bis ak kooka lu mu xeebu nag dana fexe ba jóg ak tànkam dam tudd doom ja bu dee fasub sëy tamit mu fas sëy ji moo tax daawul tànkam lu benn soxla moo tax ma ne du cof nit aw xewam lum yëg dafay dem a dem muy tudd di fas sëy du tànkam lu xaajaati dadaa joxe xeeti fas Ahmed Lamine Tabega te lum la jox du ko yéem duniyeen wa uxraati fu ñuy jëlee korite Ahmed Lamine rayu nag teg saam ya foofa Madina jox dëkkam baati fu ñuy jëlee te gàmmu Ahmed Lamine rayu nag teg saam ya foofa di jox nitam yu baax yaati fu ñuy jëlee ku fa bu fas bett la jox la ko nag baa ab oto ak a baax cay doomi moor faati fu ñuy jëlee ku mu wuuf soxna la lay takkali laajal ma nag ñoom yar xolom bu baax baati fu ñuy jëlee ku mu tiim jàngal la yow nga mokkal kaamil ba quraan jilee yéemal ma baaraati fu ñuy jëlee ak a gaaw jàngal la yow nga mokkal kaamil ba quraan jilee kaangam ya kaang yaati fu ñuy jëlee kañu naan ñi mokkalal nu tari limam ba nag rëy na lool demal madinaati waaw mu mel ni Sëriñ Baara moom daa bokk ci ay kiimaanam yi gën a yéeme moom muy fexe ba nga mokkal alxuraan loolu moom daa mel ne suñu borom da ko cee defaloon xar baax joo xam ne nii moom yéeme na te loolu moom dañuy gis ne lu ko féete kaw ci àddina xamee su ko fexe ba nit ki mokkal alxuraan xamuñ lu ko féete kaw te loolu Sëriñ Baara yàlla mayoon na ko ci may lool sax man limal nañ ma ci ñu bari damaa xool sax ñooñu mënuma leen a tudd ci ay way waaw te ki doon lim sax dana ma lii laa ci xam ñii daal Sëriñ Baara moom moo fexe bañ mokkal alxuraan waaw moo tax ma baamtu ko ba mu ñetti yoon moo tax ma ne fu ñuy jëlee ku mu tiim jàngal la yow nga mokkal kaamil ba quraan jilee yéemal ma baaraati waaye fu ñuy jëlee ak a gaaw jàngal la yow nga mokkal kaamil ba quraan jilee kaangam ya kaang yaati ak a bari woon ay kaang fu ñuy jëlee kañu naan ñi mokkalal nu tari limam ba nag rëy na lool demal madinaati fu ñuy jëlee ku ko dar doo bëgg a dar kala jur li lee taxoon soppi ëpp taalibeem yaati waaw ba tey tamit Sëriñ Baara bala maa jàll bayit woowu moom dinaa ci taxaw seetlu dañuy wax ne bari woon nay taalibe lool waaye ay soppe sax la gënoon a bari loolu nag dañuy wax ne jikkoo koy def ci nit waaw nit ñi ko bëggoon lool soppoon ko bari na ci ñoo xam ne nii sax jébbul wuñu woon ci moom waaye jikkoom ju rafet rek moo taxoon ñu topp Sëriñ Baara waaw ba nit ki sax bu nekkee ak moom sax du koy yemaleeg way juróom moom nekkalal moom day mel ni daal bu sañoon buñ ne ko woon nekk ci Sëriñ Baara wala nekk ci sa way jur da koy gënal mu nekk ci Sëriñ Baara moo tax ma ne fu ñuy jëlee ku ko dar fu ñuy jëlee ku ko dar doo bëgg a dar kala jur li lee taxoon soppi ya ëpp taalibeem yaati fu ñuy jëlee ku bari xarit yu baax te gore Ahmed Lamine Baara mi demam gi rëy naati fu ñuy jëlee ku mbayam noppi mu fab joxe ko ku ne mu jox la lu doy ci fépp dëkkam baati fu ñuy jëlee jilawaay gerteem ga lay séddale jigéeni waa Madina muñ leen ba mu ñaati jigéeni waa Madina muñ leen a muñ do amaat Ahmed Lamine Baara mi xolom bu baax baati yéen góori waa Madina ngir mii la xel du amaat xel mu rëy mam amoon jaaxal na góor ñaati
waaw suñu borom nag da koo defaloon xel mu rafet lool waaw te mu tabe woon ci lool maanaam lu la jaaxal rek nga waxtaan ci ak moom dana la ciy jox xalaat yoo xam ne ni moom daanaka rek moom da nga naan lii daal su ma yëgoon teel cee waxtaan ak sëñ Baara suñu borom da koo joxoon xel mu rafet lool daal mu jub sax waaw. yéen góor yi waa Madina ngir mii la xel du amaat xel mu rëy mam amoon jaaxal na góor ñaati Ahmed Lamine du amaat Ahmed Lamine du amaat Ahmed Lamine du amaat Ahmed Lamine naati Daaru Salaam dal ba lam ca def alal bari na kër googa mooy la mu naal yu mu jëm yaati fu ñuy jëlee suba teel ataaya ja di xelli fu ñuy jëlee li la waay cay baara dem naati ngir xaj na nag makkata dox na safa alamin ngir dem na nag madina siyaar yu nen baati julli juróom du ko cof sariixatun du ko may xaqiiqa it du ko cof ndigal fa tuubaati ma wax la it ak demam gannaaw timis la fi buur guddik dibéer gaaw ba fanaan fa moor faati fukk ak juróom ñett la booba gee jege nanu weera wo mooy rajabin diglul ma wax laati seekal ba nag hijriya junni bu teg ananga 400 la teg bind ko 46 yaati weeru tubaab janvier 19 la it ananga seekal ba ñaar ci junni 25 la at yaati ma wax la it ña fa teew keroog ba ruuga di dem Abdul Xafoor mu maam aboo wa aas ñaati jiili njama ma nga fa ñi lee fa teew di sikkar keroog ba ruuga di dem ñoom ñeenti ñii laati di béer ji nag lañ ko denc fukk ak juróom ñett ya gannaaw jullit tàkkusaan cay baara dem naati Seex Muntaxa yable fa ndaw kooko moo ko jullee Seex Fallu Abdu mu xaadir yi julleem gaati sëriñ aboo teew na fa ndax moo doonoon sëriñam keroog waxam ñépp a jooyloona gor yaati ngir ña fa teew ci kilifa lim ba ëpp na xel xalaatuma di ko lim keroog madinaati Sayxul Xadim ay sëtam daanaka nag ñëpp a teew Seex Anta it ay sëtam ñoom ñëpp a teew faati sëñ Xaafiya Seex Masamba fenn desul ñëpp a teew sëñ Seex Coro ay sëtam ñëw nañ fa kër gaati kër Seex Sayid ñëpp a teew cay baara yaa ami ndam sarax sa nag ñetti fan la cay keroog jaati sëriñ Balla may imaam alhaaji mi sunu baay Cernoog wa aas jaxate ñoo sang ku yiw kaati ba ñu noppee yóbbu ko ci barabam robi ko Ahmed Lamine Baara mi yiwam wa duun naati ci yàlla dogalee ñu jëlee ko ci barab bañ ko doon sangee keroog ñi nga xam ne nii ñoo ko doon wàcce ñii la ñii seeni tur moo nekk nii ma wax la gaaya wàcce sëñ Baara nii la nu doy Omar Tureem sayxuna magam ja ahmaati wa sayxuna ahmado abo Touré alamin bàyyi jës bu Abdou Karim maam as Touré laati ban ko jullee ba noppi diglul ma wax ña ko fab doon ko yóbbu barabam cay doomi Mor Faati bi yàlla dogalee ñu jullee ko ba noppi tamit ñi nga xam ne nii ñoo ko déplacé fi ñu ko doon jullee ñii mooy seeni tur Omar Touréem say xanaa Abo Touré dolli ca maam as Touré ak ahma mi desul kenn naati bi yàlla dogalee tamit ñu indi ko foofa fañ ko war a denc ñi nga xam ne nii ñoo ko doon yor ca pax ma tamit nii lanu doy diglooti leen ñaka yor ci biir paxam nanu doy galas mu sañ maam Touré maam as mu baaraati Cheikh Moustapha Mbacke la Cheikh Moustapha Mouhamar yi Moustapha ñoo lëngoo keroog fa mbër maati Serigne Souhaïbou Touré bokkoon na ca akawér Ahmed Lamine Baara mi yoolam bërëy naati waaw ñaari Moustapha yi nag mooy Cheikh Moustapha am sëñ Cheikh mu sëñ Modou Fati Xari ak Cheikh Moustapha am sëñ Omar waaw waaw mu mel ni ñoom tamit bokkoon nañ ca ak ku ñuy wax Serigne Souhaïbou Touré moom nag dëkkutoon Madina dafa ñëwoon doonoon sutub soxna bu sa Touré ñu bokk ak sëñ Mor Fati way juru jigéen moom tamit bokkoon na ci ñi nga xam ne nii doon dañ jàppale ñu koy dugal ci barabam bu tedd boobee nga xam ne mooy këram gu mujj Cheikh Moustapha Mbacke la Cheikh Moustapha Mouhamar yi Moustapha ñoo lëngoo keroog fa mbër maati
sëriñ Sohaybu Touré bokkoon na ca aka wér Ahmed Lamine Baara mi yoolam ba rëy naati Cheikh Moustapha Mbacke sëñ Alhaaji May sunu baay ak Ahmadou ñoo nekkoon biir pax ma ñii laati ñi nga xam ne ñoo wàccoon ca barab bu tedd boobee nga xam ne fa la fa séenee tëdd fa la fa séenee dajeeg baayam ba sëriñ Mor Fati Cheikh Moustapha ñu ma tudd léegi doomi sëñ Cheikh am sëñ Modou Fati Xari ak sunu baay Alhaaji Touré ak sëriñ Ahmadou Touré moom sëñ Modou Astu Mbay ñoom ñooñu ñoo wàccoon ca barab ba doon nangu jëmmam ju tedd ja moo tax ma ne Cheikh Moustapha Mbacke sëñ Alhaaji May sunu baay ak Ahmadou ñoo nekkoon biir pax ma ñii laati bisub keroog sëñ Omar moo daal di toog xalifa bisub keroog yeeslu na aboo sëriñ baati sëriñ Omar moo fi toog sëriñ Omar ak yiw xam-xam ba ak maandu ga jaaxal na réew maati diglul ma wax doom ya nag Ahmed Lamine jërëjëf Cheikh Njama jiili Njama saali wa say ñaati maam Fatima ne mile Maguette Touré ñi la daal yàlla na buur dolli leen xéewal fa dunyaati sëñ Mbàkke Touré abo Fatima Taar wa aji teewlul bu baax wa bàjjan kañ naan bàjjan faati yàlla na buur dolli leen ngëneel yu doy àddina aw fan wu rëy jekki leen duniyaa ca kër gaati Hamdi Touré As Touré Maane Touré wa ummi yàlla na buur dolli leen wa soxna njoobaati soxna Touré dolli ca ndey Astu Touré ñilee xéewal gu doy fan wu doy amin fa gaayaati kon ñooñu mooy njaboot gi fi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara bàyyi yàlla suñu borom dolli seenu fan te yàlla jox leen seen jikko yi way jur wa su ko defee nag ñu jàngal leen ñi nga xam ne nii ñoo fi bàyyikoo ci seenu ndaw ci dunduk Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ñetteel a dem nii la doy sëñ Sidi Caan wa ummi Ami Touré ak Abdoulaat ridan wa nihmaati neel say xanaa astu gaawaan Cheikh Mbacke jàpp ko nañu wéy fa maam Ibrahim téeram ba foofaati taxawlu naa man bàcci di ñaan këram fa nu jëm di ñaan ngërëm fa nu jëm xayrul wara Moustapha saabam ña ñoom ñaati taxawlu naa man bàcci di ñaan ngërëm fa nu jëm xayrul wara Moustapha saabam ña ñoom ñaati allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim